jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm tey nag ñu ngi ci stade municipal bu Mbour tey nag nekk 3e édition journée Ndiambour production ñu ànd ci ak Bara Sarr mu nekk loo xamante ne ni tey bu ñu indee fii nga xam ne stade bi yàgg na dégg félicitation yàgg na dégg décourage tey foo saane mbatt mu tag Mbour ñëpp a génn ñëw wuy si ki nga xam ne mooy seen doom mooy seen xarit Bara yaa ngi Mbour FM TV 96.5 looy wax waa àdduna. waaw Njomb ñoo ngi lay siyaar di la fay di la wàcce sa wàccuwaay di la wax ni sant rek ak mbégte ak contentement tey moo ñu jàpp ba ni ñu war a mën a waxe sax mënuñu ko waxee ndax wax dëgg yàlla woote ñu wusi la dafa neex te waxoon naa la ko nee woon naa la bis di tuuti borom lay tollool te Ndiambour production yàlla def na ñu ngi def ay jéego ci làmb mais xeebuñu ko wax dëgg yàlla. mu nekk 3e édition ñu gis seen première journée ngeen tëgg général Diouf Boy Ngaay ngeen ñëw 2e journée bi muy Thiat ak Robert Ndiaye tey ngeen ñëw ci Cheikh Niang Lion bu Raay ba ngeen dàbbaliwaat indi jël dem ak Pàccam. waaw mooy li ma la wax rek mooy jéego yi ma la wax rek ni Ndiambour production fas na ko yéene amoon ci làmb parce que dañoo gis ne làmb Mbour dafa xaw a dellu ginnaaw bien vrai que promoteurs yi fi nekk ñi ngi def luñ mën mais làmb Mbour dafa xaw a métti da ngay am problème sponsor am problème mu parrain yooyu yëpp da nga koy am mais yàlla dimbali nañu ba côté boobu ñu ngi xaw a am tuuti ndimbalool yàlla waxoon naa la ko ci général Diouf Boy Ngaay ne woon naa la bu ñëwee da nga gis làmb ju rëy làmb jooja jàll na nga gis làmb ju rëy rëy ñu teg ci Robert Ndiaye Thiat nga gis ni mel tey Lion Braille Cheikh Niang mooy suñu 3e édition gis nga ni mel te yàgg naa ni 4e journée bi muy jël dem bu Thiès ak Pàccam moo koy dàq incha allah di ñaan yàlla yóbbuñu ca ñu fekke ko te tal ko di sant waa Mbour gépp nag di leen gërëm ndax aw ma seen fay di sant promoteurs yi fi nekk di sant journalistes yi di sant managers yi di sant ñëpp di sant staff Ndiambour production gépp aw ma seen fay jërëjëf Ndiom. mais bala ngay dem Bara lan mooy sa ambition fan nga bëgg a yóbbu lamb. waa lamb fi ma ko bëgg a yóbbu Ndiom fenn rek la parce que tamit Dakar li ñu am ci lamb ñun waa Mbour mérité nañ ko te nañ ko war a am loolu laa bëgg. bëgguma leneen loolu laa bëgg di woo autorité yëpp nag ñu ñëw jàpp ci loolu laa bëgg naa daal waa Dakar ni ñuy def ni ñu mel ci làmb ñun waa Mbour ñu mel ko ba dootuñ ko jéggaani fenn bis bu Mbour xewle rek dañuy xam ni Mbour moo xewle loolu lañ bëgg ci làmb incha allah. maa ngi ak Alaaji Boy nekk kilifa nekk chef de village Falokh nekk suma xarit nekk tamit nit ku yàlla baaxal. combat bi daw léegi boo gisee combat bi li tax mu metti borom moo ni toll. moo tax combat bi il faut mu métti tar mu doxoon ci diggante Ama Baldé ak Balla 3 mais El Hadj maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Njomb ñu ngi lay jaare bu baax di la jox sa cër di la jox sa wàccuwaay di kontaan ci yow. tey nag nekk 3e journée Ndiambour production avec Bara Sarr nekk nit ku yàlla baaxal yaakaar naa ne nga ànd ak délégation bu am solo boo xam ne am nga ci mbégte bu rëy rëy. waaw ku yàlla baaxal la. ñoom Bara Sarr ku baax la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko jox wàccuwaayam parce que yëg dafa diis xaj na nag am na yeneen xarit yu bees mais vraiment dañu yàgg ak ñoom biñ jëlee tëddee combat ñu jël drapeau tuddee ñu ni bii dama leen ko jagleel yow ak say frère mu ni bii daal chef de village bu Falokh laa koy tuddee mu tuddee ma ko jox ma cër moom bu ñu la ko joxee rek waaw maanaam daal nit ki bu la sa bu la ko ci koom neexul du la tuddee doom comme ku la jox cër rek am na yëg-yëg ci yow. waaw am na yëg ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm vraiment maa ngi ñëw na ànd ak sama collègue muy Pierre Mbaye chef de village bu Carrière moo fi représenté chef de village sunu président mooy Assane Kadam ma ànd ak sama frère Ablaye Diop mu ànd ak ñoom ku ñuy wax Kader Gaye ñoom Aliou Diop ñoom Mbaye Diaw ñoom Mor waaw ñoom Abdou Dieye sama rakk bi nekk Italie sax ndeysaan fi la ko fembe ànd ak sama soxna nag muy soxna Fama ay ñoom Ndoya ñoom Jéeboy ñoom Aram ak Omar Ndiaye ñëpp daal vraiment ak sama frère yi nga xam ne ñoo jógee armée ñi nga nekkoon armée depuis 2003 am na ñoo xam te yaa ngi doog a gisaat ndax làmb ji waaw comme sant yàlla rek dama kontaan waaw mais Njomb yow it ñu ngi kontaan ci yow parce que ba ñuy xale ba léegi yaa ngi liggéey bu mucc ayib ci Mbour ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yaa xam fi nga bëgg a àgg yàlla na ko yàlla def nga àgg fi gën a kawe ci maa xam bu baax a baax a baax kontaan nañ ci yow daal vraiment. yaakaar naa sa diggante ak Ndiambour production ñaanu yàlla mu yem fii ñaan nga mu nekk ay éditions yu bëree bëri. du yem fii Ndiambour production dañoo bett sax parce que man seen activité desoon naa koo xam mais biñ ne kii la ba indi affaire bi gën a kii la mais xaj na beneen yoon lu ñuy waajal la bu jaaree bajal sax ñu koy bayal tool xam nga ñun village waa lañu bu laajee dee bay sax ñu koy bayal tool ci kattanu yàlla incha allah
waaw bu laajee di bay ñu koy bayal tool mais vraiment Njambur production dama kontaan si ñoom famille lañu ñu yàgg bi ñëw Mbour dal si ñun ba jusqu'à présent bàyyiwuñu mënoon ñoo am nañu yeneen xarit yu bees am nañu kii mais bàyyiwuñu yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla suturaal bu baax vraiment sama kii moom gërëm naa ko man ak moom dimanche ak altine waaw amul suur bu dox si ginnaaw sama classe nag maa ngi koy gërëm bu baax Mbaye Sarr depuis 2003 ba léegi bàyyiwuñu ma waa armée nationale ni ñu àndandoo woon dem jël drapeau bi dem noonu la ñu àndee waat tey jox drapeau bi lamb comme loolu contact la vraiment mbégte la kontaan naa bu baax sant naa population Malicounda bi yëpp di sant la maire Malicounda Maguette Sène ñun fu ñu génn dañuy ci sunu maire waaw c'est le meilleur maire du Sénégal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaanal population Malicounda bu baax a baax a baax nag di ñaanal sama collègue chef de village yi ak ñi nga xam ne maa nekkoon ne armée di gérer ma famille ma fierté kontaan nañu bu baax Ndiobou Niang kontaan nañu bu baax Ndiobou Niang lii du yoon nag voilà mbokk yi coup de sifflet ba dalaat na Balla 3 Mbour Montagne Ama Baldé écurie Bombardier booy xool léegi Balla 3 dafa daw génn géew bi léegi voilà Ama Baldé door na léegi Balla dem na yor na Ama mot na ko oh la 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 waaye la ilaha illallah waaye lan moo xew lan moo xew lan moo xew lan moo xew oh waaye lii garaaw na waaye lii rëy na waaye lii rëy na waay arbitre yaa ngi gisee arbitre yaa ngi gisee arbitre yaa ngi gisee Balla 3 dafa daw yooru Ama Baldé déclenché mbot Balla 3 remplacé ko oh oh waay bëriwaat waay dañuy bëriwaat Ama Baldé Balla 3 waay combat bu métti la ñu bëre waay combat bu méttee métti Balla 3 dem na yooruwaat na génnaat na oh waay Ama Baldé ak Balla waay attention kor na ko jàpp na ko Ama Baldé ngi dóor Balla 3 mi ngi koy plaqué attention ña nga jar nga nalu oh combat bi métti na combat bi métti na mais protestant bi Balla 3 seex da koy jeûner Balla 3 protège bi muy seex da koy jeûner da ko war a seex normal voilà dara amagul ba léegi ñaari mbër yaa ngi ci suuf dañu roofoo Ama Baldé lu mu nar am na lu mu bëgg a tànte daan nañu Ama Baldé Balla 3 nee na dafa am expérience waaw ndeysaan mi ngi lagat tey nag nekk 3e journée Njambur production techniciens yi li ñuy bari kenn waxul kii nekk un grand champion bu mag Jordan yaakaar naa ne Sénégal ñëpp ko ràññee mu nekk international Cheikh Niang Léon Braille. waaw maa ngi lay nuyu d'abord di nuyu waa Mbour di nuyu promoteur bi woote lii parce que lii yombul quoi di ko ñaanal yàlla teg ko loxo ba mu mën a servir mbëru Mbour yëpp waaw pour tënk rek Cheikh Niang Léon Braille combat la boo xamante ni dina naqare pronostiquer tuuti parce que li tax mooy kii moo mag ci arène bi mais kii moo ëpp doole tey su ma yoroon ndoo di ko conseiller dama ko naan bu arbitre soufflé bu ko may mu xalaat boo dalee ci kawam du xalaat mais boo ko mayee mu xalaat mën na la indil ay jéem la booleeg public bi quoi parce que Cheikh Niang ko xam bëreem xam ne du taxaw ci kanamu ndoo di bëreeg moom loolu moom ñi dul mbër sax xam nañ ko waaw du contact ak moom du ko nangu lim ko indil nag mooy arbitre soufflé nga tàkk ci kawam yow mi xale dem bëre ji duma ko daan ko wala nga jàpp ko daan rek mais booy bu ma ñeme laa gisagul ba tey man ba léegi mais lu ñuy xaar booy yi nañ ma jox ma soqee ko leen dem. mais am nga droit dut baaraam. dama ne promoteur yi
seet leen ñetti booy yi gën a ës si Petite Côte ngeen jox ma leen ñetti booy ñett. yow ñett ñi nga wax gisagoo kenn. dama bëgg déglul bu baax li ma lay wax dama bëgg a jël ñetti booy yi gën a ës bu ma leen daanee continuer suñ ma daanee ma xam ne war naa bàyyi su ma leen daanee nag ma continuer léegi suñ ma daanee ma zibile bàyyi su ma leen daanee nag ma continuer déglul bu baax li ma la wax Ndiob da nga reeragul nag dama ni nañ tànn ñetti booy yi gën a ës bu ma maanaam ñett lañ ma daan leen ñoom ñett continuer wala ñoom ñett daan ma bàyyi dama laa cax nag. mais ñett ni yaa ñu gën a bëgg booy yaa ñu gën a xam booy yi ñan nga yaakaar ne mën nga bëri ak ñoom. xam nga man làmb fi mu ne kilifa laaj wax dëgg yàlla teral na ma si waa Mbour teral nañ ma si sigil nañ ma si aw ma dara lu dul waa Mbour nag te su ma sañoon ñetti journée yëpp Mbour laa koy bëree ñetti yëpp ma sañoon biir Mbour laa koy bëree ma wan la ni la mbër balaa garaaw jëm mag ndax dama doon bëree gaay si doole fi mu ne damay bëree ñoom ci xel ci xel laay bëree waaw dañoo laaj benn athlète mu ne athlète dëgg balaa garaaw dem ba dooleem di wàññeeku muy dese xelam parce que bëre xel moo koy def dama bëgg nag ñetti booy yi gën a ës ma jox leen tuuti ci li ma dese bala ma leen fee bàyyi bala ma leen a bàyyi ak làmb ji. loolu à suivre la naa la oo Mbour FM te rajo ba ñu àggalee ko foofu. amul benn problème ñetti booy nag laa wax yi gën a ës parce que man du ma bëre mbër mu ësul mbër mu lewet bëgguma ko dama bëgg combat bu may bëre muy combat bu saf 24 combats yi ma def yëpp benn yombu ci kon du ma ñëw ba fin de carrière presque di def combat bu yomb nañ tànn ñetti booy yi gën a ës ñu jox ma leen ma daan leen continuer wala ñu daan ma bàyyi. maa ngi ak le grand champion charrette bu yàqu Cheikh Niang Lion bu Raay charrette maa ngi lay nuyu. Ndiob maa ngi lay fay di kontaan si yow ci trop si teewaay bi nga teew ni ñu ñëw di ma laaj nii maa ngi lay fay bu baax Ndiob. ok nga bëre ba bàyyi bëre terewul yaa ngi jël sa xam-xam di ko partager ak champion yi Cheikh Niang Lion bu Raay noo may décortiquer combat bi. Ndiob laaj nga ma li nga xamante ne dama see sawar parce que Cheikh Niang sa doon champion la dëgg kenn du ko naal taabal li mu la mën na bëre trop waaye Lion Raay tamit xale la ndaw loolu te am na bëgg-bëgg te li muy def te mën na bëre it moom it combat bi nga xamante ne daal dina neex xalaat naa ne nag combat bi dina diire parce que Cheikh day ñëw pour xeex wante Lion bu Raay nag na teey rek def ndànk parce que dëgg-dëgg Lion Raay laa faral de Lion Raay fay doomu Mbour la parce que papam da daan yëkkati xaalis di ma may si làmb di ma topp ci làmb fu ma dem papam di ma topp di ma may xaalis kon man Lion Raay laa faral waaw Lion Raay laa faral waaye li ma ñaan Lion Raay na teey jël temps am bu baax si combat bi bañ koo porté parce que Cheikh Niang surtout mbër mi nga xam ne ni waane la dafa waane te mbër bu waanee rek mu naqaree bëreel waaw mbër bu waanee rek naqaree bëreel. ok nga nekkoon champion ko masaan jàpp ngeen bam ñëpp yuuxu Lion bu Raay bu mbapatee ak Cheikh Niang lu ko ci mën a fekk. waaw Lion bu Raay mbapat rek moo ko ci mën a génn waaw bu mbapatee rek génn ci bu mbabatee ak Cheikh Niang rek génn ci waaw boo ndee xeex rek Cheikh Niang mën naa am ci moom dara parce que Cheikh Niang li muy jàkkal moom mooy dóor ko wala ma defal ko 4 appuis rek moom la Cheikh Niang di jàkkal loolu nag moom na ko xam bu baax parce que wax naa ak moom téléphone barki démb waxaat naa ak moom téléphone tey wax naa ak moom la pour mu liggéey ci parce que Cheikh Niang mbërëm bandi la dafa yoroo si kàppaar bi nga xamante ne nii mbër dëgg bu fa jógee rek di nga bandi di nga mën a bëre waaw parce que man dama daan dem ba foofu kër papa bu kees dem naa fa bëre ji fa boobu tam mu ngi nekk xale bu ndaw nekk foofu te dafa yoroo foofu ku yoroo foofu rek di nga doon bandi waaw. kontaan naa ci yow charrette bu yàqu. waaw Ndiob maa ngi kontaan ci yow di la ñaanal yàlla rek di la ñaanal yàlla sa liggéey bi ngay liggéey yàlla nga si njort lu kawe parce que ku ñàkk ki ñaan nga parce que ñun ñu suulu ñëpp yaa ñuy sulli yow yaa ñuy sulli heureusement man dama fee toogul parce que maa ngi Banjul am naa nag sama benn boy bu nekk Banjul bu naan France mooy bëre le 5 moo bëre woon nag ak kii bi maa ngi préparé pour dem combat bi rek moom laay xaar bu jàllee nag fii ginnaaw soo maa ngi dem Banjul Ndiob yàlla na yàlla defal jàmm waaw parce que xale bu set la ko waaw foo fekk ndaanaan rek ni nga ci stade municipal bu Mbour grand combat Cheikh Niang
écurie Bombardier ak Lion bu Raay Cheikh Niang nekk doomu Thiès ñu ànd ci ak waa Njambur production mu nekk seen 3e édition oh Lion bu Raay yaa ngi bëre ku am expérience ci wàllu lamb waaw Cheikh Niang moom moo siiw léegi sunguf si Lion bu Raay lal na sagoor gi ndeysaan oh Lion mi ngi jat Lion bu Raay mi ngi jat Cheikh Niang kàbbar na ko oh yaram daw na mbokk yi yéen a ngi seetaan Mbour FM TV 96.5 tey nekk dimanche 22 mai 2022 3e édition journée Njambur production la ilaha illallah waaye Cheikh Niang waaye Boy Niang mooy baayam oh baayam moo dajewoon ak Boy Kayré oh baayam moo dajewoon ak Robert II Lion bu Raay gëdd na ko Lion bu Raay da koo gëdd léegi ndeysaan Cheikh Niang riposté ndeysaan waaw kooku mooy mari bu Ñaaxar waa yàlla gudd fan waay moo mën a way mama bu ginnaaw raay mooy tambour major bi borom la baguette magique oh Cheikh Niang doomu Thiès nekk écurie Bombardier moo ngeem lu bulali waa Lion bu Raay mi ngi ne tekk di ko déglu Lion bu Raay mi ngi ne tekk di ko déglu oh waaw Cheikh Niang mi ngi seere lapp taake bi dindi na ko rof na ko ci ngemb li Cheikh Niang dindi na lapp taake bi rof na ko ci ngemb li attention waaw Lion mu ngi koy karkaral oh nee naa la lamb fawum góor la waaye ku daanu rus tey boo gisee xale yi waaye Cheikh Niang waaw bu déplacé war nga ne baayam la oh waa Lion attention door na ko Lion bu Raay Cheikh Niang door na ko léegi oh Cheikh Niang door na ko léegi arrêt gauche bu dal waa bi arrêt bi ñëw Lion bu Raay gisu ko oh te xam nga Cheikh Niang moo ëpp ci ay at moo ko mag ci ay at moo ko ëpp expérience ci wàllu lamb aussi Cheikh Niang buñ ne bëre na ak Sa Thiès bëre na ak Modou Lo kii mën naa ne moo bëre ak ñëpp waaw moo bëre ak ñëpp waay kon am na expérience ci wàllu lamb waa gis nga mi ngi déplacé wu Cheikh Niang bëre na ak wulli waat attention Cheikh door na ko Lion dem na waaw Cheikh génn na ndeysaan waaw public baa nga yuuxu avertissement Cheikh Niang Lion bu Raay da ko dàq léegi mu daw génn saako yi Cheikh Niang bagaar bi la bëgg a utiliser bëggu la contact Cheikh Niang bëggu la contact bagaar bi la bëgg a utiliser ndeysaan waaw Cheikh mi ngi déplacé wu Lion bu Raay mi ngi aj garde bi ci kaw Lion bu Raay mi ngi aj garde bi ci kaw ñoom ñaar ku ci nekk ci victoire nga toog ah way ku ci nekk ci victoire nga toog
Lion bu Raay pied gauche Cheikh Niang pied gauche la teg tamit moom ndeysaan voilà attention Cheikh mime na léegi waaye demul tey nekk dimanche 22 mai 2022 stade municipal bu Mbour et fii la Bombardier bëre woon ak Mbaye Samb ndeysaan fii la Bombardier bëre woon ak Mor Nguer attention Cheikh dugg na leen génnaat ak arrêt gauche Cheikh Niang mi ngi déplacé wu voilà Cheikh mi ngi déplacé wu waaw xam nga Lion bu Raay poids lourd la et Lion poids lourd la moo tax mi ngi diriku boo gisee ni muy bëree nga xam ne consigne lay bëree moom Lion bu Raay gis nga attention Cheikh dóor na génnaat na Lion jàpp na ko Lion jàpp na ko attention ngoobu na ko Lion bu Raay ngoobu na ko da koy yanu da koy yanu da koy yanu lan mooy am daan na ko daan na ko daan na ko Lion bu Raay daan na Cheikh Niang way daan na ko Lion bu Raay daan na Cheikh Niang way Lion bu Raay daan na ko voilà daan na ko da ko budde ba ci kaw mu doon ko ci suuf Cheikh Niang bañ mu jekkali ko ndeysaan daal di koy bës mu toog voilà jërë ngeen jëf mbokk yi loolu nag moo nekkoon journée Ndiambour production mu nekkoon 3e journée 3e édition boo xam ne vraiment amoon na solo ñi ngi jaajëfal ñëpp mbokk yi di leen gërëm bu baax a baax ngeen àndoon ci micro bi ak Ndiomb Niang Ballo l'enfant chéri de Mbour ak Mbour FM TV jërëjëf sama caméraman Djelani merci. noo gisee Mbour FM TV. waaw kontaan ci ñoom rek ndax chaque jour fi ñuy génne maa ngi koy gis chaque jour di kontaan ci ñoom di kontaan ci seen image macha allah jërëjëf.